ay may bëgg a way waa ji jar di way abadan soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin Cetiwaan bismillah mooy bëgg a way waa ji jar di way Sëriñ Abdu dem na boo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin Cetiwaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki internet bu seen bu mag bi Al Amine TV ñoo am mbégte bu baax teewal fii di leen defal ci émission Nabiyen yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax émission Nabiyen yi nag bu ngeen ko déggee man maa leen koy defal man seen xarit seen jigéen soxna Fatima bu Al Amine émission bi nag dañ fiy invité koo xamante ni naanaan lay doon ci li muy def muy tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey dañu invité bi naanaan bu mag a mag koo xamante ni tamit ku ko xamul dégg nga turam muy Xaas Njaga Lo kon balaa ñoo def dara Xaas Njaga dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi lay seetaan ci Al Amine TV. waaw soxna Fatima ñu ngi lay fay di nuyu ñun fekk ci Al Amine TV yëpp di leen ziare ñoom aussi di jël suñu nuyoo di ko teg si loxo xalifa général des Tidianes muy Serigne Babacar Sy Mansour mu jàllal leen ko si ñëpp buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp fa tabarakallah waaw di nuyu suñu ñaari wayjur parce que tamit moom ci ñoom lañ jote ndigal ba ñëw fii nii waaw di nuyu suñu soppe yëpp ñi nga xamante ni ñoom dañuy toog di ni seetaan waaw ñu nu bëgg ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu aussi sama ñaari sang yi nii ma àndal muy Haji Mbaye Gueye ak Serigne Mody Dieng xamante ni fu may tagge yonent bi rek ñun ñaar ñooy ànd fa tabarakallah maa ngi leen di ziara di leen nuyu tamit waa Al Amine TV di leen ñaanal di leen wax ni kontaan nañ lool si invitation bi wax dëgg yàlla mën nañ ni tey mooy suñ première invitation mais mbégte la si ñun parce que ku nekk mu ngi ñuy woo di ñuy wax kañ lay jàll kañ lay lii waaw vraiment Al Amine ca kaw ca kanam di wax soppe yëpp nag ñu abonné Al Amine TV lay doon incha allah sa kaw sa kanam rek waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam macha allah nuyoo bi am na solo trop ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow mi bàyyi sa yitte yëpp ñëw na la jàkkaarloo fa soppe yi na la leen a bégal ñun amuñu sa fay su ko defee nag dañuy daal di dugg ci biir émission bi Xaas Njaga ñu ngi lay laaj ban kañ nga commencé tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ban année nga ci dugg. waaw man nag tagg yonent bi ni ma dikkee dama daan ànd ak sama papa muy dem daayira su ma musaan ànd ak moom mu dem daayira mu daa woy ay xasida léegi nag loolu inspiré ma lool pour ma tagg yonent bi mën naa ni lii loolu rek moom moo tax ma tagg yonent bi waaye du leneen sama papa rek laa ko daan gisee mais amul kenn koo xamante ni daanaa toog ak moom muy tagg yonent bi wax dëgg yàlla loolu rek la. mën nañoo xam ban année nga ci dugg. waaw man nag maa ngi commencé tagg yonent bi en 2012 laa commencé tagg yonent bi waaw depuis 2012 ba léegi maa ngi tagg yonent bi. kon mbokki internet yi ñoo ko déggandoo Xaas Njaga nee na 2012 la tàmbalee tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nee na kenn poussé ko lu dul papaam kon dañ ci am contentement macha allah dañuy jàll ci beneen question bi di la laaj kan moo la jàngal tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw loolu dinaa ci sawar lool pour tontu la ci ku ma jàngal tagg yonent bi Cheikh Omar Fall la tudd moo ngi dëkk Xombal waaw parce que man sama école bi may jàng école foofu laa nekkoon fa laa defee sama secondaire Cheikh Omar Fall laa daan àndal di dem si daayira yi mu formé ma ba macha allah may tagg yonent bi bu ma ñemee am fit di taxaw si plateau di wax Cheikh Omar Fall moo ko waral wax dëgg yàlla. macha allah kon Cheikh Omar Fall moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram macha allah ndax li mu def ci yow yombut. dañuy jàllaat ci beneen question bi di la laaj ban xasida nga njëkk tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw xasida bu ma njëkk a tagg ci yonent bi nag xasida Seydil Hadji Malick la waaw mooy bi muy woyee xanaa xilaas waaw boobu laa njëkk a tagg ci yonent bi ba mu naan wasalliyan ya ilahi waziyan abada ana muhammadan al muxtar wasalliyan ya ilahi waziyan abada ana مدانا المختار في القدام لخجك وواجب طاعته محبته اتباع الذي سن محمدنا وصليا يا إلهي سيا أبدا أنا
مدانا المختار في القدام لخجك علامات خالو ووا إن أستمع إمال سنتي من برام كارانا غايا زليا يا إلهي واو وسيانا أرادا أنا محمدانا المختار في القدام لخجك وكسر ذكر صلاة صلاة ثم نصرته دنيا ثم نصرة دين ثم نصرته دنيا دين ناصر الحق دين ثم نصرته دين حق بالحق دين ثم نصرته دين طريق شيخ دين وعن وجد دين تبي الجنة دنيا ثم نصرته ودين ناشر الحق دين لك حق لا بالحق دين لك طلحات الحق لا دين نبي طريق لا شيخ دين وجد تبي لا الجنة دين ودنا سنو طريق أي لا دين وجد تبي لا الجنة دين كما سنو طريق لا دين وجد تبي لا الجنة دين يقبال سيد لا دين يقبال سيد لا دين سدي غريجر دين كل جامعي لا دين تبي الجنة الجنة دين كو جامعي جابر هنا تبي الجنة الجنة فنقل دا باي يكباي دين بلدي جاني سياي سياي دين dimbalil yaay ci diine la bak jàppalil daay ci diine la bak yërëmal maam ci diine la bak dimbalil yaay ci diine la bak jàppalil baay ci diine la bak yërëmal maam ci diine la bak dimbalil ma yaay ci diine la bak jàppalil ma baay ci diine la bak yërëmal maam ci diine la bak dimbalil yaay ci diine jàppalil baay ci diine la bak yërëmal maam ci diine la bak maam moo doo ko wax dama ay waxam du day diine def ko teg fu wér ci diine la bak téere yàlla loolu ci diine la bak mooy alxuraan loolu ci diine la bak ak hadis loolu ci diine la bak teg ca ijma loolu ci diine la bak ay loolu ci diine la bak loolu ci diine la bak loolu ci diine la bak riyaaba ci diine la bak haqiqa bo diine la bak boo soppee cheikh yow bala nga dee doon waliyu diine boo soppee cheikh yow bala nga dee doon waliyu diine Mamadou nga wax diine la wallam yoon maxtaaman diine la yuhibbu cheikh loolu ci diine la illa zazara ci diine la kon yëngoo diine diine la mbokki al amin andina tabi aljana la ni dëgg mbokki al amin dani dëggo aljana la ni dëggo dani dëggo aljana la ni dëggo boo jullee suba ci diine la baa julli loolu ci diine la nga jël sa loolu ci diine la jàng loolu faatiha ci diine la muy benn loolu ci diine la astaghfirullah loolu ci diine azim ay loolu ci diine la la ci diine wal ay khayr ci diine fanweer riyaa ci diine salatul fatiha billaay ma bariñ jariñ diine salatul fatiha mama la ne ñëpp lay ramb ci diine la juróom fukki yoon ci diine la nga jàng ay la diine la la ci diine la la ci diine nañu màggal la ci diine pour yàlla kenn la diine pour yàlla kenn la diine loxoy ñu màggal kenn la ci diine loxoy ñu màggal yàlla ci diine pour yàlla màggal yàlla diine màggal yàlla ci diine màggal yàlla ci diine màggal yàlla diine màggal yàlla ci diine màggal yàlla ci diine màggal yàlla ci diine gan yàlla ci diine gan yàlla ci diine yàlla diine waahidun diine waahidun diine amul baay ci diine kenn la ci diine diine ay waay ci diine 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 مولانا وصليا يا إلهي وسيانا أبدا أنا محمدنا نطار في القدام macha allah Xaas Njaga li nga fi jàng neex na trop dugg na ci xol yi gisuma Mountaga Seck waaye xam naa fa mu nekk bég na trop macha allah li nga fi jàng neex na trop. li ko may taaliba Cheikh yëpp rawatina waa daayira sant ma waa daayira may naa leen ko bu baax su ko defee Xaas Njaga ban conseil ngay jox jeune nabien yi nga xamante ni dañuy bëgg tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais duñ gëstu ñoom ambiance rek la ñuy wéy ban conseil nga leen di jox. waaw damay profité si loolu noonu nuyu Haaji Pam Malick Mbaye
waaw parce que ñun dañ koy bëgge suñu kilifa la si wàllu tagg yonent bi xel moom moo fattoon rek ba nuyuwun ko waaye moom mooy suñu kilifa kon ñu ngi koy nuyu di koy ziare comme li may wax gars yi rek moom mooy numéro 10 si tagg yonent bi moom Messi laa ko tuddee si tagg yonent bi waaw ñiy jàng te duñ gëstu man maa ngi leen di ñaax pour ñu jàng téere yi parce que jàng rek moom moo am solo waaw nekk di bindu mag ñi jàng ko dafa am solo kon maa ngi leen di ñaax yéen ñi nga xamante ni yéen ñëpp ndaw ngeen di jàng téere ngeen jàng téere yi macha allah pour di bégal mag ñi ak ndaw ñi waaw loolu la laa seetlu. kon ñoo ko déggal loolu lay conseillé Hadj Ndiaga di wax jeune nabien yi ngeen gëstu téere yi bu baax parce que téere yi moo gën a am solo. Samba maa ngi lay conseillé loolu yow jeune nabien yi suñu Abdou Aziz Ndiaye numéro 2 macha allah ñu ngi lay wax nga gëstu comme ni ko Hadj Ndiaga waxee rek su ko defee Hadj Ndiaga. kan mooy sa référence ci tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw soxna Fatima mën naa ne laaj nga ma question boo xamante ni dama koy sawar pour répondre ko ndax man damaa judd rek fekk Hadji Pape Malick Mbaye muy way ma bëgg ko lool ci sama xol waaw man ay action rek moo ma neex bañ naa ko ba lu muy def sax man loolu laay def waaw fu ma toog ñuy wax waxu Pape Malick du ma fa jógee ngir bëgg ko am cofeel ci moom kon mën naa ne man mooy sama référence ci way waaw man mooy sama référence ci way mën naa ne njagaloo bu caat sax lañ may wax waaw kon Hadji Pape Malick Mbaye laay roy. mbokki internet Al Amine TV yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi ci seen émission nabien yi macha allah émission bi tey moom dafa ala dawe ndax Hadj Ndiaga moom li mu fi jàng neex na trop déggal ko ci biir waxam nee na caat moom mooy référence am di ko ñaanal yàlla fi ñu dégg Pape Malick ñu dégg ko fu gën a sori Hadj Ndiaga su ko defee dañ lay laaj ndax mës ngaa tourné clip wala mës ngaa def vidéo wala mës ngaa génne son. waaw yàlla dogal na nag defaguma benn clip tourné guma clip génneeguma son aussi mais nag ñoo ngi si suñuy projet la bokk ñoo ngi si dinañ si taxaw incha allah du yàgg dara waaw te bu boobaa sax bëgg nañ si ànd ak Al Amine bu incha allah bu boobaa. incha allah yàlla na programme bi yëpp ak incha allah ñu defal la ay clip sax yu wax yu nice incha allah ñu mën ko seetaan fépp ci àdduna bi macha allah parce que li ngay def mën nga ko torop ñu lay ñaanal yàlla yal na la yàlla bàyyi sa baat di nga mën ren bu déwénee nga mën di ko ëpp yaag sa awukat yi nga àndal su ko defee nag dañ lay bàyyi nga woyal ñu benn woyu Pape Malick Thiat sa soppe ñu bàyyi nga woyal ñu benn xasida. waaw Pape Malick moom damay sawar way ci wayam way bi ma gën a neex nag si wayam moom mooy bi mu doon way doomi Abdoulaye Dia waaw kon xam naa dama leen koy may rek. d'accord may ko ma ala nabi wa alayhim ajmahina salama rabbina daiman amma bisahbihim ala nabi wa alayhim ajmahina salama rabbina daiman amma bisahbihim ويلينا أسبل علي يا رضا ستر يا سملا قلني ووالدينا وأشياء سيد الحاج مالك نينا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بزفلني جيونن نرجوك يا ربنا في كون خدمتي مدينة بتاعتنا خير مشجع سيد الحاج مالك على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بزفلني جيونن وجعت يا ربنا بيع الفضول فكون مجيزو ربنا سنو ماما درانا جايا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بزفلني جيونن ثم ابن عوف وسد سابيانغو لخويتكو سابيانغو لخويتكو سابيانغو أبو محمد سابيانغو أين محمد عمر سابيانغو أين محمد سابيانغو أين محمد أسمان
Sahiyango loxo yi ci kaw Sahabaya soppe sëñ Babacar La la Sahabaya soppe sëñ Babacar Mamadou Sahabaya La ilaha Sahabaya La ilaha Sahabaya La ilaha illallah Sahabaya ni yëngu ci yonen man na bi jaral jaralay man kumu jaral fitasu ana bi jaral na man loxoy ku bëgg yoon la ilaha Sahabaya Al Amine la ni Mamadou Sahabaya Mamadou Sahabaya bi jaral loxoy ya Rasulallah Mamadou ya Sahabaya Rasulallah Mamadou Sahabaya ya Mamadou Sahabaya Mamadou Sahabaya Mamadou ya Sahabaya Rasulallah Mamadou Sahabaya sallallahu alaihi wasallam ya ya Rasulallah Mamadou Sahabaya Mamadou ya Sahabaya Rasulallah ya Mamadou Al Amine TV Sahabaya pilay bégal ya Rasulallah Mamadou Sahabaya Mamadou ya Sahabaya Rasulallah Al Amine TV man de yéen lay wayal ya Rasulallah Mamadou ya Sahabaya magal soxna Fatima Mamadou ya Sahabaya Rasulallah soxna Fatima sama soppe ci Yonent ya Rasulallah Mamadou Sahabaya jara magal Mamadou Sahabaya yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama Yonent ya jara magale Mamadou ya Sahabaya jara magal Mamadou te Sahabaya dëdd ca Madina Mamadou Sahabaya te ji Madina ya Rasulallah ya jara magal Mamadou xabru Sahabaya baa nga Madina ay waay Madina ya Rasulallah ya jara ya magal Mamadou xabru baa nga Sahabaya Madina Madina ya Rasulallah ya jara magal Mamadou bu Sahabaya ngeen ma dégloo ma way ya wayal ya Rasulallah jaga mu caatu wayal bu ngeen ma dégloo ma way yow yayal ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam Al Amine TV lay wayal jaga wayal ya Rasulallah jaga mu caatu wayal ñoom de ñoomoo jaga wayal ya Al Amine TV la ni wayal sàccuma dama doon way jaga wayal ya Rasulallah jaga wayal man de dama wara way kon nag wayal ya jara magal jaga mu caatu wayal doomi Abdalaay Ja Hamadu doomi Ibana Abdalaay ji Hamadu Ibana doomi Abdalaay Ja Hamadu doomi Ibana Abdalaay Ja Hamadu doomi Ibana Abdalaay Ja Hamadu Ibana Abdalaay Ja Hamadu doomi Ibana Abdalaay Ja Hamadu Ibana doomi Abdalaay Ja Hamadu Ibana doomi Abdalaay Ja Hamadu Ibana Abdalaay Hamadu Ibana doomi Abdalaay Ja Hamadu Ibana Aminata yaay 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 Ja Hamadu ana Ibana soppey Yonent ku bëgg Yonent la koy jagaw Mati Ibn ana soppe Yonent ku bëgg Yonent la koy jagaw Al Amine TV la ku bëgg Yonent la koy jagaw Yaba jara magale Mamadou jara magal ya jara magale Mamadou jara magal Muhammad moo di turam Muhammad moo di turam ka tëdd ca Madina moo di turam Taha moo di turam Yasin moo di turam Muzawa moo di turam Muntaqa Mutada Muzawa moo di turam lu baax yàlla na yow loo mën a wax doo paase kii baax na mboolem teraanga yi xéewal yaa ko waral xéewal yaa ko warale xéewal yaa ko waral sunu wasilato giru ñaangi ana soppey sëñ Babacar kum kati jaral loxo yi ca kaw yëkkati leen loxo yi ca kaw ku yaakaar sëriñ Babacar Si dina la rambu sa loxo yi ca kaw yëkkati leen loxo yi ca kaw jaayu leen ci Mamadou Lamine ana soppey sëñ Babacar kum kati jaral loxo yi ca kaw
ku fi am aajo yëkkatil sa ñaari loxo jëlal oto dem Tiwaawan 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 ziyaare Mam Maodo ana soppey Mam Maodo si noon cooli yawa ziyaar sëñ Babacar mooy xalifa Ababacar wax leen mbay si mbay yenne leen mbay si mbay mbayaanu doy xalifa Ababacar ziyaare Mam Mansour borom ñaari kaala ya ziyaare Mam Mansour borom ñaari kaala ya da daan toog di bind di tëdd di bind di taxaw di bind borom ñaari kaala ya ziyaare Mam da baax ana soppey Moulay da baax Mam da baax a baaxe mooy Moulay da baax waxam dafa neex bu duggee ci xol dana féex raw galaas ci biir gën a neex la mag mew sukkur ko Mam da baax ya rabbi salli alal mahmudi sayyidina waqbal shafaata tawfiqna walam nudami. macha allah yéen ñi di seetaan xam naa ne fi mu ngeen nii daanu ngeen leen ndax xol yi seet na trop ci liñ fi tagit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jaaree foofu taggaale sëñ Babacar Si borom bu nekkaaram ñu jaar foofu taggaale Maam Mansour mi nga xam ni mooy bal xaw mi macha allah li ngeen fi woy neex na trop comme di caatu wax rek nee na daa ko fee woy mais ay awkatam fi daa ko aw mais yow it loolu lañ gis. waaw macha allah li ngay def mën nga ko waaye ñuy aw tamit dañuy def mën nañ ko macha allah. waaw loolu dama koy dëggal ndax Xaaji Mbay Gay mii nii Xaaji Mbay Gay bu caat la man ak moom daanaka ñoo yam rek ci caat da koy roy dama koy roy waaye baaxam ak oyofam moom moo tax mu ñëw di ànd ak man waaye yàlla xam na ne li ñuy wax sax moom moo ñu ko gën a man billaay moo ñu ko gën a man mais dafa baax ndeysaan. mbokki internet yi seetaan Al Amine TV seen bi ngeen wóolu ba léegi ñu ngi ci émission Nabiyen yi maa ngi koy may nag li fi Xaalis Njaga woy macha allah may naa ko képp koo xam ne taalibe Cheikh nga rawatina Maodo lay waaye wuti si tamit fàttewuma la Amina Rasoul may naa la ko bu baax a baax macha allah su ko defee Xaalis Njaga dafa am question boo xam ne Nabiyen yi mënuñu fee ñëw ba dem te duma leen ko laaj parce que question boobu dafa maa ñor ndax dafa maa jaaxal pourquoi Nabiyen yi ak xale yu jigéen yi pourquoi Nabiyen yi ak xale yu jigéen yi waaw question boobu dinaa ko sawar tontu Nabiyen yi ak xale yu jigéen yi parce que nit moom boo jugee jëm ci lu baax rek wala ngay tagg yonent bi day am leer boo xamante ni yàlla da koy def si yow da koy def sa kanam te leer boobu noonu jigéen rek moo ko mën a gis si yow sa moroomu góor mënu ko gis waaw mën naa ni jigéen ñi loolu la ñuy gis si Nabiyen yi ba tax ñuy dem si ñoom bu fekkee nag yow da nga nekk Nabiyen bu ndaw man maa ngi lay conseil nga xam sa bopp moytu te xam ne jigéen ñi lay topp defaloo ko sa bopp yonent bi moom moo ko def te leer boobu noonu ñuy xool si yow bis buñ ko jëlee dañuy pare si yow waaw loolu rek laay conseiller Nabiyen yi di leen conseiller képp koo xamante ni Nabiyen nga toll ci takk soxna nga takk soxna waaw loolu rek laa leen di digal. Njaga est-ce que loolu la. parce que lépp yéen la de parce que yéen a koy def yéen ay sañse def seen jasneer yu baax bu ñu waxee ngeen takk seen montur bu ngeen di wéy di màcc seen tur def nii di saarme xale jigéen ñi xam naa loolu leen di daaneel ci yéen moo tax ñu leen topp. waaw sañse moom ci deret ji lay doon deretu taalibe Cheikh moom bu nekkee si yow faaw ngay sañse waaw bu nekkee si yow rek da ngay sañse moom ci taalibe Cheikh la dëppee waaw loolu rek la quoi mais sañse wun ngir xale yu jigéen yi déedéet xale yu jigéen yi yonent bi moo tax ñu bëgg ñu parce que ñun dañoo bëgg yonent bi te yonent bi ku ko bëgg ñëpp bëgg la bu fekkee dëgg la si yow te ñun dañ ko bëgg mu nekk dëgg si ñun waaw li may ñaaxewaat saal sama moroomu jàngkat yu ndaw yi mooy ko ci toll ci takk soxna na takk soxna man incha allah léegi rek du yàgg waaw man léegi rek du yàgg incha allah incha allah su ko defee rek waa Al Amine TV ñëpp ñëw waaw ñu daal di xew-xew mu rëy incha allah waaw bu boobaa dama ci invité waa Al Amine TV waaw ñoom Babacar ñoom soxna Fatima ñoom ñëpp macha allah ñoom oustaz Seydi waaw ñoom ñëpp laa si woo incha allah dinañ teew yal na yàlla mottali lépp allahumma amin mu ngi noonu macha allah ñoo ko déggandoo mbokki internet yi Xaalis Njaga ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla wéral baat bi macha allah mbokki internet yi dañuy ànd ak ñun ba léegi ci émission Nabiyen yi mais nag ñu ngi ci cappaandaw émission bi dañuy def lu bàyyi Xaalis Njaga mu joxe dernier kàddu Xaalis Njaga looy tàggatoo mbokki internet yi lay seetaan. waaw dañuy delluwaat di sant suñu yaay bu baax di sant suñu papa parce que buñ taxawee fii nii tey lépp moom moo ko waral amuñu fayam dañ koy remercier waat bu baax waaw buñ jugee si loolu noonu di jaale suñu baay Moussa Niang aussi di ku sori woon ci tagg yonent bi di suñ xalifa ñun ñëpp waaw di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te yeexe ñu waaw noonu rek la ñuy defaat ñëw nuyuwaat soppe yi yëpp
di leen wax ni kontaan nan di nuyu ñi képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Al Amine TV di nuyu sama soppe bi di soxna Fatima ku baax ndeysaan di nuyu ñëpp daal di wax ni tey kontaan nan bu baax di wax ni aussi ñun buñ taxawee fii sañ a wax tamit dafa am ñun àndal muy suñu awkat te jàng moom bu neexee mën naa ne aw yi moom moo ko yor muy Hadji Mbaye Gueye bu caat ñu koy nuyu moom aussi di nuyu Alaaji Modi di leen kontaane ñoom aussi di nuyu sama papa depuis Espagne di nuyu sama tonton moom mu ngi France dañuy woo di nuyu bégee di nuyu Ndey Ayda bu Pikine Gounass di nuyu sama maam Kumba di nuyu waa Xombal gépp Pam Morlo sama papa sama xarit Cheikh Thiaw Cheikh Omar Fall ñoom Baye As Pape Thieng. macha allah Hadj Ndiaga tey moom am nañ mbégte bu baax a baax bokk ak yow plateau bi ndax mbokki internet yi fi ñu nekk moom macha allah seen xol yi feex na ndax liñ fi jàng macha allah neex na trop di la ñaanal yàlla rek yàlla balaak sa baat balaak say awkat yàlla jubóole leen lu ngeen mën ren rek bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp fi ñuy dégg sa soppee Pape Malick ñu dégg la fu gën a sori foofu incha allah te loolu mooy am fa la ñuy jaaree nag remercier ñi nga xamante ne ni ñooñu jag-jagal bañ neex a xool ni macha allah ci maquillage bi Ndeye Mbaye moom moo fi jaar ci habillement bi waa Balxam Couture di gërëm ñëpp di wax tamit waa Manaan macha allah ñoo fi indi lu naan lu sedd lañ fi naan macha allah moo tax ñu mën a jàkkaarloog yéen mën a wax ak yéen di remercier équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw bi yëpp di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo newoon ci ginnaaw di leen wax nag bu leen fàtte abonné Al Amine TV ngeen bës cloche bi su ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen daal di koy am incha allah ñu jaar fa tàggatoo ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Habiballah, Ya Rasulallah, Ya Bakar, Ya Taqwa, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah. Ya Bakar, Ya Taqwa, Ya Rasulallah, Ya Bakar, Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñi jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أبدا عنا محمدنا